inni a'uuzu billahi muslootina min kulli laab iblis ma ñaaj rahmatullah moo tax ba yoonam dëng na inni a'uuzu billahi muslootina min kulli laab iblis ma ñaaj rahmatullah moo tax ba yoonam dëng na bismillaahi laay dale waaju co doore dootale nangeen xerawlu wax jile may bëgga wax ci sayxuna bismillaahi laay dale waaju co doore dootale nangeen xerawlu wax jile may bëgga wax ci sayxuna ma wut kayit te soosi daate kañ fi waajaray bi daab dundal sunnas muhammada waaju ko weddi sanku na koogaa di Seyxil Muntaxa sibtul xadiimi zuutu xaab moo sell moo dañal saxa Bamba ko def mursiduna kookaa di Seyxil Muntaxa sibtul xadiimi zuutu xaab moo sell moo dañal saxa Bamba ko def mursiduna dem nga ba mar wataak safa añ nga ziyaar nga Mustafa donay qadimul Mustafa yaay saafaras xulubuna lil Muntaxa awsil suroor yow lañu doon junju ca biir yaay jant yaay gindi kuréet yaay xalifa mbégteg mu naa mboolem xalifa ya fi daa sàmm si yoonu Ahmada yow lañu jébbal siini ndaa moo tax manaa la asxina Bamba di njiitalat xiyaa yanam ya yéemi lan biyaa tiisam yesut yuy lawliya natuy gabong ya mettina galwaaña jambatoo fa tiis rom nga réewi kabla bees del si tuxal balaa ku tiis dootunu gis daray anaab ijarru jooyi tegila xawmi la bind bil wilaat moona tubaab ya naa wala texeñ mi tëm ña yàgg naam moo fi yaxal lu tax manaa murit du mus jahannama ca bis ba xeet ya ñépp naa ku ni fegal azaabana moonu defal ngeen gi xiraa ñuy naan ca déegi Kawsara moonu jamal jëw fal faraasa datan ba aljana tànn nga ruu yanoon balaa yow maa lastu awwala yaa nuy wuyul indal malaali lee la def sa fiihina yow mi donay xayrul wara yaa nuy musal ci sawara yaa nu kaweel bilam tiraaha la rijaali rabbina yow mi tofal ci Mustafa defal ci Muntaxa sifaat ataaya naa la Mustafa muridina busra lana yow mi yaxal tawil lana delu jatek say lana
far ko daxañ ci sayxuna al muntaxa imaamana yow miñ defal sa toqi daayam ak dereeti suhadaa Seex Muntaxa fegal ko daa may ko sifa su dóorina maa tàmbale woon basmala yeggale naa ci amdala ma sant Yàlla sante la way wii ma def rabiuna man mi Muhammadul Amin may ngërëm yu dootu neen ta may ma ak yokku amiin fegal ma lor ci àdduna wakirlu naa ci rabbana sëlmal ala sayyidina salla alayhi rabbuna kamastafa taxawluna wakirlu naa ci rabbana sëlmal ala sayyidina salla alayhi rabbuna kamastafa taxawluna